kaddu monsieur le président de la république Macky Sall ak turu premier ministre Amadou Ba ak turu membre gouvernement bi yëpp waaye aussi di wax ne ñi ngi jël kaddu ci turu gouverneur région bu Louga El Hadj Bouye Amar ak turu préfet bu département bi sama turu bopp ak turu délégation bi ñu àndal yëpp ñu lim ko fii léegi ñu mën see lim rek monsieur le maire ak ay adjoint mi mu àndal ak conseil yi nekk ci dëkk bi yëpp ñoo ngi wax ci seen tur ak képp ku fi ñëw représenté fi délégation defe naa ne mën nañoo yóbbaale suñu kàddu mën naa yóbbaale sa turu fu kilifa yebal pour jottali ko sëriñ bi kon nag sëriñ bi ñoo ngi am mbégte bu wér a wér comme ni ko monsieur le maire waxee léegi teewaat fii ren ci ndaje mu am solo mi kàddu yi nag dama yaakaar ne rek kàddu yi ñaaxante lay doon ndax liggéey bi ku nekk da nga see war a jàpp te ñun dañoo yaakaar ne ñi ngi siy jàpp si ndigal ndax président daf ñoo digal loolu ne ñu foo leen mën di nekk képp koo xam ne dafa yëngu si wàllu diine na ngeen xam ne ngeen yëg ak ngeen may yëg instruction la pour ngeen jàpp si li muy def ndax ñoom ak administration ñoo yor Sénégal kon nag bépp bu ñu la intervention bu ñu war a def si dëkk yooyu nañ ko def mu mucc ay pour ñoom la nga xam ne mooy seen soxla jëm si wàllu diine ji mën a nekkal lu ñoŋ ñun nag si loolu la ñuy nab nabi ba ñu fi nekkeek léegi waaye xam nañ ne fii ñu ñëw tey wax dëgg yàlla exemple si ëtt yu mel noonu moo tax nag ñu sawar bu baax a baax teew fii li ngeen wax dëgg la administration am na nu mu war a tëddee waaye nag ñi ngi ko séqal ñoom ñooy tax ki jiite administration yi wala ki nekk si kanam li mu bëgg direction bi mu dégagé bëgg ñu jaar fa ña mu nekkal ñoo ko si mën a jàppale pour mu dox kon sant gi ngeen sant administration tekk sama tur en tout cas ñëpp ñi nga xam ne si service yi lañ nekk ñoom ñoo ko moom ñoo ko mérito kon nag ñu rendre leen hommage gën leen a ñaax wax leen ne lii rek la service di jariñ boo gisee état teg ay service pour nit ñi bu ñu dajee jël ay engagement ñu mën kaa réaliser ba bu ñu dajee ñi nga xam ne ñoo taxoon ñu koy def buñ ko waxee kenn du mën a sëgg ñun de am nañ fierté si ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ñu ñëw taxawu bés bii kon nag chef de service yi fi ñëw yëpp ak ñi fi teew ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant wax ne nii rek la beneen bi day jëm si sëriñ bi ñun bañ fi ñëweek léegi wax naa ko sànq gis nga kii lay yebal kii am na lu mu représenté xam na dara si administration nekkoon na si communauté rurale bi kooku nag exemple la te li gën a tax nit ñi gën a dal moom si la bokk ndax sëriñ bi daf ko jiital mu nekk jëwrin kon képp ku toll ku nekk si ginnaawam ni mu mel rek si loolu ngay roy kon nag sëriñ bi ñoo ngi lay gërëm di la sant di la wax ne en tout cas Saliou Mbaye mii nga ñu booleel ak délégation bi nga ko booleeloon ñun am nañ mbégte si ñoom lépp lu ñu war a taxawe nañ ko war a taxawee ñoo ngi leen di sant di leen gërëm loolu nag cant googu dañ koy teg si turu comité d'organisation bi ñu teg ko si turu daayira bi ñëpp am nañ mbégte si yéen ni ngeen taxawee noonu rek la defe naa ne kàddu yi sëñ Abdourahim kii ñëw nañ fi maintes reprises nga wax ñu relation yi leen boole waaye relation yooyu yëpp sàmm kóllëre moo mën a tax mu ñëw si yéen ndax way juróom ak seen way jur maam Borom Touba defe naa ñoo amoon kóllëre gu ñu amoon ñoom ñaar loolu di dox tey ba ëgg si fii kon nag loolu ñun bu ñu yàlla mayee ñu am chance su fekkee ko bokk si nekk si ñi nga xam ne ñuy administrer loolu pour mu taxaw loolu dañ siy sant suñu borom encore une fois gërëm ko si bu baax a baax wax ne àdduna nii rek la beneen bi damay ñëw tuuti si monsieur le maire wax na ko ñun dañoo ànd si administration di liggéey yàlla moo def loolu waaye moom dafa bokk si maire yi nga xam ne aussi ku ñu neexal liggéey lañ ñu neexal liggéeyal en tout cas moom si la bokk ak ay conseillers yi mu nekkal te bu ma ko waxee xam naa ne waxuma loo xam ne damay wax lu ma neex rek li ma wax dama ko teg si dëgg xam naa bu baax a baax si li ma ko teg si li tax ma wax ko kon nag moom lii nga xam ne am na ko tey muy nomination boobu ñu ko boole si haut conseil bi defe naa lu mérito la li ñuy wax rek mooy félicité gërëm ko sant ko wax ne lépp lu président am yaakaar ba tax mu tànn la si ñooñu wax dëgg yàlla ñoo ngi lay ñaanal nga matal ko te di sàkku ñaan si sëriñ bi aussi sëñ Abdourahmane Rahim comme xalifa bi ngeen ñaanal ko bu baax a baax seen doom la waaye bu amee ndam ñun ñii di administration dañ siy am ndam bu baax a baax a baax kon nag lépp loo xam ne président wóolu na ko tey ba jël décret signé ko boole ko si wax dëgg yàlla ñoo ngi ñaan communauté bi aussi niñ ko jàppee woon gën ko dimbali ñu gën ko pousse mu gën a jëm si kanam ndax lépp loo xam ne mébétu commune Mbédiène la
mu mën see taxaw bu baax a baax wala mu gën see mën a taxaw ndax taxawoon na si ba pare. kon nag Thierno ñoo ngi lay gërëm di la sant di la féliciter si loolu bu baax a baax ak ñi nga àndal ak ñi nga ko bokkal yëpp. bu loolu passé dañuy gërëm encore une fois mbokk yi fi teew ñëpp ñi ñi tudd seen tur ak ñi ñi tuddul seen tur ñi nga xam ne ñi ngi yëngu si wàllu presse bi aussi dañ leen di profité gërëm leen sant leen ndax lii dafa rafet te lu rafet ki koy siiwal am na lu suñu borom wax. kon nag ñun ñii nga xam ne ñooy yëngu si wàllu administration buñ ko gisee ngeen koy def ni ngeen ko war a defee dañ leen di delloo njukkal gërëm leen sant leen bu baax a baax a baax a baax ngërëm googu nag day lawaale si dëkk yëpp yi fi nekk surtout suñu mbokk jigéen yi ndax bés bu mel ni réussir defe naa ñoom dañ see am place bu amam solo. kon nag ñoom nañ xam ne lii ñuy defal sëriñ bi ñun lañ koy defal ndax organiser nit ñi ñuy def seen i activité ni mu waree loolu defe naa état la war. kon nag képp ku si ñëw jàpp si dugal sa loxo ba bés bii mën a mucc ayib ñun ñi nga defal ñoo ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax. doléance yi dégg nañ ko bi ma fi jëkkee ñëw ñu wax ma doléance yi laa ne du ñu promettre waaye dinañ jéem wax ak ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa ndax ñun liñ ñu dénk mooy lépp loo xam ne mën nañ kaa def si fi ñu nekk à notre niveau ñu def ko li nga xam ne nag suñuy moyen matewu ko wala mënuñu kaa def ñu fexe ba kilifa yi nekk si kaw jot ko. te yaakaar naa ne kilifa yi ne si kaw lépp loo xam ne jëm na si mbéjéen si at yii ñu passé wax dëgg yàlla ñoo ngi siy def ay jéego yu am solo ndax aussi réaliser dara si budget la dépendre te budget ku nekk xam na ne at baat lañ koy voté buñ koy voté nag dañ naan voté nañ budget Sénégal lii fii la jëm lii fii la jëm lii fii la jëm. yaakaar naa ne courant bi ren jii waroon naa fekk comme ni ko Thierno waxee mu nekkoon loo xam ne sotti na waaye peut-être am na loo xam ne moo si dugg ba ñaari dëkk yi. ñi ñu joxoon marché yi defuñu ko ci jamono yi ñu ko waroon defee waaye kilifa gi en tout cas joxe na ci ndigal ne nañ ko réaliser ci nu mu gën a gaawee. kon nag yaakaar naa li indi courant Kër Mor Abdou Seye indi ko Mérina Sarr moo ko waroon a indi fii te am nañ ci yaakaar balaa yàgg comme ni ko Thierno waxee loolu lu ñuy suivre la guddi ak bëccëg man ak moom dañ ciy nekk di wax ak ñi nga xam ne ñoo yor marché boobu pour ñu ñëw liggéey bi kon am nañ yaakaar ne balaa yàgg dëkk yi amul aussi. programmé nañ leen te ñoo ngi suivre pour ñooñu aussi mën a am lu mel nii ndax courant jamono yi ñu toll nii du luxe maanaam nécessité la lu war a am la dafa bokk ci dund nit ku ko amul day am luy des ci sa dund da lay gàllankoor ci lu bari ñun xam nañ loolu moo tax ñu ngi ciy yëngu bu baax wax dëgg yàlla lu jëm ci wàllu ndox mi aussi ni ko Thierno waxee rek moo ci nekk ndox mu naqari moo am côté bi waaye président nee na lac de Guiers bi dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo ko jige ak ñi ko xaw a sori te ñu mën a xam ne bu ñu xëccee yenn ci yenn dëkk yi mu ñëw fa ñi ci des ñu jéem a xool ay solutions yi ñu mën defee ay transfert d'eau wala yooyu ba ndox mi mën a àgg foofu kooku aussi bañ a promettre la waaye ñi nga xam ne ñoo yor service yooyu di ci liggéey ñoo ngi ciy xëy di xool yan pexe la ñu mën a def ba dëkk yooyu mën a am ndox ndax ndox mi ñun dañoo xam ne muy li ñuy jëfandikoo wala li ñuy sàmmee wàllu garab yi wala li ñuy tabaxee ndox mu naqari mi amul benn boo xam ne mën naa faj soxla ci côté yooyu bu dee tabax bi ngay tabax sax ndox mu naqari balaa yàgg nga gis conséquences yoo xam ne baaxul ci dëkkuwaay waxantuma nag lu nga xam ne nit da koy jëfandikoo kon nag loolu sunu yitte la comme ni mu nekkee seeni mébét en tout cas ñu ngi ciy dox lu ñu ci war a dox pour loolu saafaraw li ci des nag ñu bàyyi kilifa gi rek mu def ci ñaan ndax loo gis aussi ñaan daf see baax waaw leneen li lu jëm ci wàllu yoon wi la yoon wi Thierno wax na ko ñoo ngi ciy liggéey boobu ba léegi yaakaar biñ ci am sax mooy bu yàggul bi ñuy defar tali bi ñun ñëw nañ fi defe naa ñëw naa fi ak sëriñ bi ànd naa fi ak Thierno aussi ñu dem ci école bële ñu toog foo waxtaan ci waaye ki nga xam ne mooy chef d'équipe bi yor liggéey bi moom de biral nañu ne yéene bu wér a wér la am pour defar dëkk bi diggante tali ba en tout cas ba Darou Ndiaye moom dina jël en charge dina wax ak ay collaborateurs ak ñi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu pour ñu jéem kaa defar yaakaar naa ne ñoom ëgsi nañ nag fi nga xam ne mooy diwaanu Darou Ndiaye peut-être nawet bi ak tool yi rek la ñuy bàyyi peut-être ñu xaw a génnee récolte yi bu ko defee ñoom ñu mën a commencer seen liggéey booyu waaye moom béral na ma ne piste bi en tout cas dina ko commencer diggante Darou Ndiaye ba tali ba au moins kooku nag yaakaar la ñu ñaan yàlla rek loolu sotti ak jàmm ak salaam. leneen li yaakaar naa ne lu jëm ci wàllu organisation bés bu mel nii wax naa ko sànq lépp luñ ci man ma nekk fi ak kenn nekk fi suñu devoir la en tant que administration ñu taxaw ci pour bés bi sotti. ñoo ngi gërëm ñëpp di leen sant waaye di wax ne rek sëriñ bi ngeen dolli ñaan ndax fin wu nawet lañ nekk lii nga xam ne nit ñi aussi yëngatu nañ ci mu néew mu bari en tout cas ngeen ñaan suñu borom mu defal ñu muurloo ko ndax nawet bi ren am na ay
gàllankoor yi ci am ndax attaques yi fi amoon waaye loo gis rek xëj na loxo yi nit ñu ngi ci waaye nag sunu borom moo ko bëggee noonu kon nag dal gi nga xam ne moom lañ nekkee woon ñoo ngi ñaan nit ñi aussi ñu gën a góorgóorlu ci dal googu ndax ab dëkk dal moo koy defar waaye leneen li ci des aussi ñi nga xam ne ñoo yor administration mu mel ni ñun ñu fexe ut aussi ay pexe yoo xam ne balaa jafe-jafe am ci askan wi ñu jéem a xool nan la ñuy proposer ay solution ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa pour ñu mën a ñëw en aide dimbali aussi ñi nga xam ne ñooy askan wi ci jafe-jafe yooyu ñu war a jànkonteel di ci woo encore chef de village yi ndax chef de village yi am na ko leen fi teewal muy Seyni Ndiaye képp ku nekk chef de village ci commune bii moom moo la fi teewal te dama faral di wax di ko répéter administration cëslaay lii mooy chef de village kon nag ñoom aussi ñoo leen di woo lépp loo xam ne daal day ñoŋal dundu askan wi nañ ci gën a taxaw gën see liggéey ak maire waaye gën see liggéey ak préfet yi sous-préfet yi gouverneur bu ko defee lépp loo xam ne jafe-jafe la nar a doon balaa muy ëgg si ñu mën a def lu ñuy wax prévention ci loolu taxaw si ba bu amee sax du nekk lu taratar si nit ñi kon nag ñu ngi gërëm ñëpp di leen sant di encore une fois wax ne am nañ mbégte trop teew fii tey gërëm sëñ bi sant ko ndokkeel ko ci bés bi aussi ñaanal ko yàlla sunu borom gën a guddal fanam waaye defal ko wér ak wérle ak njabootam ak taalibe yi mu àndal yëpp di liggéey ñoo ngi sant ñëpp encore une fois di leen gërëm bu baax a baax di jéggalu nag ci kàddu yi jërëjëf